jërë ngeen jëf hélicoptère bi daanu woon bërki démb ci Missirah ku bëgg a xam la ca xew dëgg-dëgg xooli ko ci l'Observateur ab film la ñu yéenekaay bi defal ci crash bi ña ne woon ca hélicoptère ba te yàlla def ñu mucc ca ak ñi jiitu woon ca fa hélicoptère ba daanu ngir doon wàllu gaañ ñi ñooñee ñu nettali journaliste l'Observateur yi na mbir ya demee accident baak na mu mitee ña ca mucc ak yuuxu yañ doon yuuxu ba gaañ ñi dégg leen ñëw di leen wàllu ba ñu leen di sowee ca lëndëm geek lampe torche yi ñu yoroon ak it génnee leen ci hélicoptère beeg jafe-jafe yi ci amoon ndax benn buntu rek moo nekkoon ci hélicoptère ba muy buntu ba ca ginnaaw fa la ñu doon jaare la gaañi lépp mi ngi ci journal bi la si ne kay xëy ñu ak kanamu ñenn ñu des ci accident ba bokk na ci Emmanuel Sarr moo doon dawal hélicoptère ba moom nee nañu suba ci samedi ji sax ca la waroon a takk jabar keneen ku ci bokk moo di sergent chef ca Ndeela Fall mécanicien pilote bi hélicoptère bi la ma nga cosaanoo ci Mbumbaan nga ca Fatick Zoro lañ ko doon woowee bàyyi na ci ginnaaw benn jabar la tribune nañu bilan ba yokk na ñi faatu ci accident hélicoptère bi toll nañu léegi ci juróom-ñetti nit la cloche dellu si moom it ci guddi gu tar ga amoon ci Missirah askanu dëkk ba rawatina nappkat yi ak jëf ju rafet ju ñu ca def ba sauvé ñu bari ci accident ba Louis Philippe Sagna journaliste RTS beeg njàmbaar gam wane ci yëf ya lépp mi ngi ci journal La Cloche source a bàyyi fi ñi faatu dem seeti ñi blessé ci accident bi ak nañuy dundee seeni blessé traumatisme coma ak sonn lool ba ñuy seet nañu leen di réanimer yéenekaay bi nañu ca foofee la ñu toll Rewmi Quotidien dëggalal ñu ne bilan accident ba yokku na la xew ca Missirah journal bi nañu moo waral président Macky Sall annulé tukkeem ba mu waroon a amal ca Brésil libération nañu du dem nga ca Brésil rek le président Macky Sall annulé même Medina Gounass ga mu waroon a dem ca Daaka ba président bàyyi na ko Robert Sagna mu jaaxle ba jàpp gémmiñ gi moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien accident ba am ca Missirah ñàkk na ci mbokk yu bëri ne juróom-ñetti nit yi faatu ci accident ba yéenekaay bi ne nañu juróom yëpp ay mbokkam lañu Quotidien nañu Robert goqi na naqaru xol bi mu amee ci accident bi ca Ndeela Fall di pilote bi doon dawal hélicoptère bi baayam di Mamadou Fall xëy def ay témoignages yu doy waar ci doom ji ci Le Quotidien Mamadou Fall nee na doom ju correct te amoon xel la ñàkk Sénégal ñàkkati na jeneen doomam ci bitim réew mi ngi ci enquête yéenekaay Mame Mbaye Ndiaye la tudd fanweeri at ak juróom la am cosaanoo ci Pire marchand ambulant la woon bu newoon Espagne pëlisub Espagne ñoo ko doon dàq démb ci mbeddi Espagne yi mu kiris daanu jaare ca faatu L'Observateur nañu moom waa ji def na ci Espagne fukki at démb la doon dàqanteeg pëlisu Espagne ci tàkkusaan gi fa ruuga des ca taliba góor gi di Abdoulaye Wade këram di Parti démocratique Sénégal yëngu na yéneen xët mu njëkkulisé ko commission bi mu bëgg a taxawal moom Abdoulaye Wade gaañu bari ci parti bi dañu ci àndul ci jamono joojit journal bi nee nañu ñooñu Karim Wade mu di les karimistes ñu ci mel ne Saliou Dieng ak Valdiodio Diouf dañoo mel ne xaj ak muus ak ñëw dëgg mooy tax Macky Sall génn ci li mu nekk xooli leen direct info li ko dal ca Touba moom Macky Sall li yéenekaay bi di laaj ndax dana nangu mu dal ko ca Tivaouane ndax Touba moom lu nekk jéem na ko fa munu faa fexe ba baax le ne gaaña Abdoulaye Wade la ñu gëm ni ko Touba wane ginnaaw bu ko Tivaouane defee noone ana fan la jëm moom Macky Sall ndax it ca Tivaouane direct info nee nañu lu fa way bëgg ci wàllu politique day fekk Serigne Mansour Sy Djamil ak Issa Sall bu pur soxla wuñu ko boole ceekit moom Macky Sall li ko nar a gën a yàqal ca Tivaouane moo di jàpp gi ñu jàpp Khalifa Sall. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel